waaw mbokk yi lii mooy saab-saab ñu bari xam nañ ko, xam naa sama mbokki tukulóor yi ñoom xam nañ ko bu baax ndax dañ ciy faral di defar mbuum di ko defar cere ñu di ko wax mbuumum saab-saab. Garab gi nag cosaanam du Sénégal du Afrique sax, garab gi Inde la jóge. Inde yi ñoo ko fi indi muy garab goo xam ne ñu ngi ko découvrir ci année 1700 yi fii ci Sénégal. Garab bi nga xam ne nii ay étranger lañ fii ci la bokk, parce que du garab bu cosaanu Afrique, garab gi Inde la jóge. waaye moom la ñuy wax soigner tout, garab gi moom mooy soigner tout, maanaam waxuma la sax jëmmi garab gi, mais garab gi fi mu sax ba yàgg fa rek, suuf soosu mu tax sax rek suuf sa njariñ am na njariñ, ndax suuf soosu fumier la, aw tos la, li ñuy wax tos mooy fumier ci olof. maanaam taatu moringa gi boo fa jiwoon dara, loola da ngay gis day daal di meññi, moo xam tamaate lay doon, moo xam kaani lay doon, moo xam kànja, moo xam leneen lu mu mën a doon, da ngay gis loolu day daal di meññi. ndax garab gi suuf su mu nekk rek bu yàggee suuf sax même bu yàqu woon sax garab bi daf koy defaraat. njariñam nag bari na lool ci doomu aadama, moo tax lépp la ñuy jariñoo. dañuy jariñoo reen yi, di jariñoo bant bi, di jariñoo tóor bi, di jariñoo doom yi, car yi di lang, di jariñoo xas mi, reen yeeg lépp. amul garab gi lu mu bàyyi lu ñu dul jariñoo, lan ci sans dépendre lañ ci jublu. waaye ci gàttal mooy garab gi gis ngeen léegi dafa am sunguf. ñu bëri dañuy jël sunguf si sax di ko booleeg ñam di ko lekk. bu fekkee da nga amee seere, maanaam am na ñoo xam ne dañuy seere fu mu toll, maanaam dañuy toog sax ñaari fan du ñu dem toilette. loolu boo dee da ngay jël sunguf moringa bi, garab gi soo mënta am sunguf si, nga jël xob yi wala xas mi wala doom bi, car bi nii, nga jël nga baxal ndox ba mu bax, nga sotti ko ci bàyyi moom sedd nga naan ko. boo ko defee ñaari fan ñetti fan, incha allahu rabbi biir bu seere dootoo ko am. biir bu seere nag li ko mën a indi bari na, ndox lu mel ni ulcère mën na indi biir bu seere, nga lekk mu tëwrees. lu mel ni hémorroïde mën na indi biir bu seere. am na ñoo xam seen hémorroïde fu mu toll seen biir bi day jooy di wax gur di jooy, nga xam ni ñoom ngelaw rek la ñuy génne. souvent bu ñu demee toilette sukk jonkan sax duñu génne benn déchet, maanaam duñu génne ay toilette, ay ginnaaw kër, ngelaw rek la ñuy génne, wala ñu génne biiru paññe. lii nii moo ci gën a gaaw, moringa bi moo ci gën a gaaw. yow mi nga xam daf laa dal, jëndal sunguf si di ko booleeg lekk di ko lekk. boo amul sunguf si dañ koy jaay partout, waxuma nag sunguf bu nu rax, sunguf original bi laa wax. boo ko amoon da nga koy jël tibb ci sunguf si, bu dee ceeb ngay lekk tibb di ci boole di ko lekk. loolu da koy dindi facilement. beneen bi moringa di jariñ mooy lu am njariñ la, dafay rajeunir nit, li ñuy wax rajeunir. maanaam gis nga kii jëfandikoo moringa bu demee ba am juróom-ñaar fukki at 70 ans, boo ko xoolee da nga naan 40 ans la am. boo koy lekk doo gaaw a màgget, ndax moom fu mu toll, maanaam lii tax cër yi tax nga màgget ci nit, cër yooyu lay jopp di ko yeesal ci doomu aadama, daf koy beesal. moringa yow mi nga xam da ngaa bañ a gaaw a màgget sax, bu fekkee da ngay jël sunguf si di ko jëfandikoo ci ñam, moo xam nga koy yëngal di ko ndox kese boole ko di ko naan noonu boo lekkee ba pare, nga jël poudre bi boole ko poudre li nga xam ni moom mooy aloe vera, maanaam nga jël aloe vera, doomu aloe vera bi boole ko poudre li nga xam ne mooy saab-saab bi, bati ko di ko diw sa yaram, der bu rafet nga yem. am na jigéen ñoo xam duñu xeesal, loolu rek la ñuy def. man wax dëgg yàlla digal naa ko fi jigéen daaw, mais wax dëgg yàlla nee na ma yeex naa xam lii. am na ñoo xam da ngay gis jigéen ñoo xam dañuy xeesal ba seen yaram mel ni lu cere, teg lu mel ni ay cere, ay àkk. boo bëggee mu deñ, jëlal poudre moringa bi, maanaam sunguf bi, nga boole ko aloe vera, bati ko di ko diwoo, da koy xolli ba mu set wicc, ba der ba nga yoroon bu njëkk der boobu la lay indil. moo tax ñu bëri dañuy jël poudre moringa bi wala aloe vera bi, diw aloe vera bi, maanaam aloe vera original, boole leen ak sa diw bati ko. mais bu dee diw bu amul hydroquine nag moo gën, parce que diw bu xasee ba am hydroquine moom lépp loo ci def lu am vitamine daf koy yàq. surtout loo xam dafa jëm ci mbirum dermatologue, maanaam luy defar sa der, diw bu amee hydroquine boo ko ci defee da koy yàq. kon ba may wax diw, maanaam nga jël diw bu amul benn hydroquine, nga def si moringa bi, saab-saab bi, poudre bi, jël li nga xam ni moom mooy aloe vera bi, def ko bati ko di ko diw sa yaram. góor mën na ko diw, jigéen mën na ko diwoo. boo ko di diwoo 15 jours laa la may 1 mois, di nga gis teint bu la yéem ci sa yaram te du doon xeesal, teint normal.
sa peau bi dafay mel lu taaweeku sa yaram bi bu fekkoon dafa ras da nga amoon yaram bu ras boo ko di diwoo yaram boobu ras boobu day deñ day dellu mel na mu meloon lii lu ci baax la. moringa bi muy saab-saab bi dafa baax trop ci tension ku tension di yéeg à chaque fois boo ko dee naan daf koy limité. moringa bi dafa baax ci bët yu lëndëm koo xam ne dafa am da nga am ay bët yu lëndëm te bët yu lëndëm en général tension mën na ko indi yeneen nag mën na ko indi mais fatiguement mën na ko indi tension mën na ko indi su fekkee da nga amee bët yu lëndëm del faral di jëfandikoo moringa bi maanaam nga jël poudre bi pëndëx bi di ko booleeg li ngay lekk wala nga jël pëndëx bi xooyal ndox def ko ci naan wala nga jël pëndëx bi wala nga jël xob yi wala xas mi wala lu bokk ci garab gi maanaam def ci loo xam ne nii xëy na lu toll ak ñaari ngëp bu dee xob yi la boo tibee ci ñaari ngëp def ci tàngal ndox ba mu tàng sotti ko ci ub ko bàyyi ko ba mu sedd nga di ko naan loolu bu dee tension nga amee dafay wàcce tension bi daf koy delloo bu dee tension bu yéeg la bu dee tension buy wàcc daf koy delloo ba mu nekk fi mu nekkoon. moringa lu diabétique yi mën a jëfandikoo la te diabétique sax la gën a baax yow mi nga xam da nga amee diabète bu fekkee ni da nga bala ngay lekk da ngay pikiru parce que am na ñoo xam ne seen diabète dafa dem ba yéeg ba toll foo xam ne nii bala ñoo lekk dañuy pikiru de jëlal moringa bi nga koy jëfandikoo jëlal sunguf bi rek booy lekk nga def ko ci dañ lay wax ni la dee lekk 7 kuddu ceeb wallahi boo dee lekk moringa bi boo ko jëfandikoo 1 mois 2 mois bay dem sa 3e mois bu la neexee lekkal ci ceeb bi ba suur bu la neexee bul utiliser sa suukar parce que moringa bi liy liggéeyee mooy bu fekkee ci yow suukar bu ëpp daf koy limité daf koy indi ba suukar bi nit soxla parce que nit dafa am taux de sucre bu mu soxla li tax ñu naan diw dafa jabet mooy da ngaa am suukar bu ëpp parce que nit wërta manqué suukar mais suukaram wërta ëpp comme nguroo manqué xorom mais sa xorom wërta ëpp mais bu fekkee ni da nga suukar bi ci yow dafa ëpp ba tax nga jabet boo dee jël moringa bi daf koy limité daf koy delloosi du ko faj nag pour mu leer du faj jabet mais dina la delloosi ba taux de sucre bi nga soxla ci sa yaram nga am ko bu dee tamit da nga am xorom noonu maanaam jigéen ji nga xam ne ni jigéeni wérul la maanaam nga xam ne nii tànk yi day faral di neew yi ñu naan ko bul lekk xorom di ko tere lu mel ni xorom di ko tere ay déwlin ak yooyu mën na jël moringa bi te du wàññi dara ci li mu àndal du ko lor su ko dee jëfandikoo xorom si day dellu ba maanaam li mu soxla ci xorom moom lay amee leneen li ci des lépp dese la koy def moringa bi daf ko yóbbu ci mbàq gi nga dem ko toilette mu génn maanaam lii mooy soigner tout mooy garab gi nga xam ne ni bokk na ci garab yi tubaab yi gën a fonk boo demoon tey ci pharmacie yi néew na nga jënd ay comprimé wala nga jënd sirop te gisoo ñu ko liñ ciy composé sab-sab bokk ci juróomi sirop yoo génne ñett yëpp am na liñ ko composé sab-sab bi bokk na ci moringa bi bokk na ci bu dee ay comprimé la boo jëndee juróomi façon comprimé yoo jënd yu bokkul di nga ci gis composition bi ñu boole ci sab-sab muy moringa bi parce que soigner tout sax la ko tubaab bi tuddee lépp lay faj amul luñ ciy sànni ndax des fois nga gis garab ñu ni xas mee baax xob yi baaxul wala nga gis garab ñu ni del jël xob yi bul jël reen bi mais garab gi waxuma la sax xob yi wala xas mi wala reen bi wala la ci aju mais suuf su mu sax ba yàgg fa rek bu saxoon ci benn barab nii ba def fa presque 10 ans la wër garab ga taatu garab ga la ko wër loolu am aw tos la fumier lay doon loo fa ji loola day barkel maanaam day màgg normal parce que garab gi moo mel noonu aw tos la garab gii di moringa yow mi nga xam ne nii tamit aussi yow mi nga xam ne siti da la sonal te amoo loo dem jëndee garabu ndoxu siti amoo moyen yow fajoo soo ko jëlee moom ay reenam reeni saaf-saaf moom mii reen yi nag ngay jël nga jël reeni dànq boole leen boo ko dee naan bu yàggee siti si dayee bàyyi waaw boo ko jëlee moom ay reenam reeni sap-sap reen yi nag lay doon bu dee siti ngay faj boo jëlee reen yi nga boole ko reeni dànq xooj ko ci biteel di ko naan bu yàggee dalay bàyyi bu fekkee da nga amee yaram muy tàng comme di siti di def di tàng saw yaram di tàng say tànk ba nga am na ñoo xam ne siti day tàng seen tànk ba du ñu mën a sol dàll boo jëlee reeni sap-sap jël reeni dànq boole leen di ko naan bu yàggee dalay bàyyi kon gis nga garab gi garab gu bari njariñ la moom kese boo ko dee jël daf lay rajeunir boo ko dee jël moom kese tey bu fekkoon ni par exemple da nga ànd ak sa soxna yow ku góor gi nga sëy man yu génn ci yow xam nga nee nañu man yu bu génnee ci yow scientifiquement di nga toog 72 heures maanaam ñetti fan scientifiquement la génnoon ci yow mën a dellusiwaat ci yow ngay lekk di naan di lekk lu am vitamine di naan lu am vitamine di récupérer di nelaw
la nga génnoon ci yow la nga éjaculé woon ci man yu mu door a ñëwaat scientifiquement loolu la scientifique yi wax. mais bu fekkee ni par exemple da ngay jël moringa bi soo àndeek sa soxna tey nga jël ko bala moo am presque 24 heures la génnoon ci yow ñëwaat ndax garab la goo xam ne nii dafay dàq lépp luy lor ci nit mais di xëcc lépp luy njariñ ci nit. parce que doomu aadama dafa am ñaari soldat ñaari groupe soldat yu ko yàlla binde mu nekk ci biir yaramam muy li ñuy wax globule rouge ak globule blanc. maladie bi bu ñëwee daf globule blanc bi daf koy accueillir globule rouge bi di xeex ak moom. bu dee moringa bi nag yaa ngi koy jël moom maladie sax souvent pour mu ñëw la pour nga am benn virus bu nekk ci yow du yomb parce que garab gi bu safee sàpp sa yaram wàll la feebar du yomb ndax souvent feebar ki nga koy wàll virus bala muy dugg nit ki day dem ba faible virus bi door koo dugg te moringa boo ko dee jël da ngay am kàttan wax naa la ko sànq nee naa la foo gis kuy jël sap-sap lu ci ëpp lu ci bëri di jël poudre bi wala ngay faral di ko def comme ni ma la ko wax di ko jëfandikoo noonu tàngal ndox sotti ci moo xam fleur yi la maanaam tóor mi nga di ko lekk noonu sax man damay lekk tóor yi noonu des fois damay dem dagg tóor yu bëri yëngal ko ci ndox raxas ba poussière bi dañ ma lekk ci ba suur naan ndox dem sama yoon wallaahi dama koy def. bu dee doom bi nga xam ne mooy doom bi di lang nii boo ko xoolee doom ba am na doom bu toj maanaam am na xoox bu nekk ci biir maanaam car bi doom ba boo ko xoolee am na xoox bu nekk ci biir bu la neexee mën nga ko def comme gerte caaf di ko yëy. amul lu ko gën ci doomu aadama amul benn garab tubaab yi nga xam ne ay médecins scientifiques lañu ñiy découvrir ñoom nangu nañu ni moringa bi mooy soigner tout moom lañ ko tudd lépp lay faj. amul lu munul faj sans dépend ca na ngay jëlee garab gi pour mu faj la waaw ndax bu dee loo ciy faju rek dafa am noo koy jëlee pour loola faj la mais garab gi bu fekkee nag fajuwoo ci dara da ngay jël pour la forme pour maanaam xëcc ay njariñ dàq ay lor bu la neexee demal nga wuti sunguf bi sooy añ bu la neexee tibbal kuddu def ci sa kanam lekkaale ko bu la neexee boo ko munul lekkal ba pare jël kuddu def ci kaasu ndékkikaay yi yëngal naan. boo ko defee chaque jour nga saxoo ko di nga dem ba yow ku dajeeg yow dina ne xanaa yow nekkoo fi woon wala xanaa da ngay def nangam parce que boo amee 70 ans ku dajeeg yow dina ne yow 40 ans nga am. moringa moo mel noonu bu la neexee boo dee jël moringa toujours mën ngaa sëy sa soxna wàññiwu la dara te xam nga nee nañu sëy bu bari aussi dafa am ay danger ci nit parce que luy génn te du ñëwaat aussi. loolu boo koy génne na nga xam na nga ci am limite mais bu dee yaa ngi jëfandikoo moringa bu la neexee chaque jour que jëfee del sëy ak sa soxna du la wàññi dara tey alimentation complète la maanaam nit ki parce que souvent fii Sénégal pratiquement li ñuy lekk yi baaxul da ngay gis ñu boole lekk yoo xam ne waruñu ko boole ceeb ak dëwlin jël jën def ci jël ay lujum def ci lujum nga xam ne nii lujum lu baax la. mais ni ñuy toggee lujum yi fii day dem ba dootu la jëriñ dalay lor parce que lujum boo koy togg ay lujum dafa am xeeti lujum yu war a ànd pour lujum bi mën laa jëriñ tey am na lujum yoo xam boo leen boolee warul ànd mais da ngay suñu boolee lujum yu bëri jël jën def ci jël dëwlin def ci jël xorom def ci ceeb yi sax léegi pratiquement dañ koy suukar jël ceeb defat ci nga boole loolu lépp di ko lekk loolu lekk bu lay lor la mais du lekk bu lay jëriñ léegi nag li manqué ci yow ci lekk bu baax moringa bi boo ko dee jël loolu lay remplacer moo tax ñuy wax naan protéine la alimentation complète la maanaam li nga manqué ci ndox yow mi nga xam da ngaa manqué ndox yaa ngi naan mais sa yaram moo manqué ndox boo dee jël moringa bi daf lay remplacer ndox bu bëri yow mi nga xam da ngaa bëriwul mën yu boo dee jël moringa bi bu yàggee loo soxla da la koy jox parce que moom boo ko dee jël dafay def direct ci gàddaam bi moringa dafay def direct ci gàddaam bi. ndax nit koo gis dafa am wextaan li ñuy wax wextaan boo reyee xar di nga ci gis wextaan bi mooy loolu nga xam ne mel ni mbuus la te am benn liquide bu jaune bu ci nekk nga xam nit bu lekkee ba pare wextaan bi day toqal benn goutte ci mbàq bi goutte boobu mooy toqal ci mbàq bi goutte boobu mooy reesal ñam wi mu togg ko ñam wi commencé togg lu ci nekk nag di war a jël wàllam rankoñ jël wàllam tuflit jël wàllam saw jël wàllam dem cabinet yi jël wàllam mani bi jël wàllam nangam jël wàllam léegi bu ñu demee ba yooyu yëpp benn bu ci nekk jël na la mu ci soxla ba pare la baax la ca des nag mooy la ngay génne mooy déchets yi mooy cabinet yi loolu baaxul. gis nga bu dee moringa bi nag loolu wextaan bi di toqal daf koy jàppale mu gën a produire bu fekkee mani bi dafa doon produire daf koy gën a produire bu doon dafa doon produire benn goutte daf koy jàppale mu produire ñaari goutte kon gis nga lu am njariñ la ba pare dafay raxas sa deret ndax am na ñoo xam ne ni feebaru drépano daf leen a yomb
feebaru drépano daf leen yomb. gis nga boo dee jël moringa soo amul woon drépano doo ko am bu fekkee amoo ko woon soo ko amoon du la daaneel du ne daaneel la boo ko dee jël bu fekkee amoo ko woon moom doo ko am mukk bu fekkee nag amoon nga ko boo ko dee jël du la daaneel la moringa bi dootu la daaneel mukk xaw ma drépano bi dootu la daaneel parce que garab bi ngay jël ni muy moringa bi muy saab-saab bi dafay xeex ak moom. comme wax naa la ko boo dee da nga doon pikiiru avant ngay lekk yow diabétique bi dee ko jël bu la yàggatee bul demati hôpital yow mi nga xam ne nii sax da ngaa tayal a dem def sport garab bii daanaka xaw naa mën remplacer sport ci nit donte sport nag dara mënu ko remplacer mais li ñuy doyee sport mooy nga am fond condition de physique nga am fond am endurance sa yaram bi am résistance nga bañ a gaaw a màgget garab bi dafay joxe yooyu yëpp. garab bi boo ko dee jël yow mi dox di appaat di palpiter di dox di appaat muy góor muy jigéen am na ñoo xam ne nii seen cœur bi moo ndaw seen cœur li muy battre doyul dañuy appaat boo dee jël garab bi bu yàggee loolu lépp day dañ parce que nit kuy appaat souvent day am na ça dépend ci nit ki am na ñoo xam ne xol yi ñoo ndaw am na ñoo xam ne du xol bu ndaw mais li amuñu condition de physique bu doy am na ñoo xam ne graisse moom muur seen xol bu mu ci mënti doon bu ko fag moringa bi fekkee boo ko dee jëfandikoo bu yàggee daf koy éliminer nga nekk en temps normal garab la goo xam ne nii tubaab yi ñoom xam nañ ko ñoom moo tax dañ koy bay comme ni ñuy bayee fii toolu gerte di bay toolu leneen talu ak wëttéen ak toolu yeneen yi ñoom dañ koy bay bu nu paree récolter ko bàyyiwun dara dañuy jël reen bi xànc mi cëgg mi xob yi lépp la ñuy jël moo tax souvent sama paa bi ma nekkal fii garab yi muy liggéey moom lu amul garab bu muy liggéey néew na muy liggéey garab te defu ci moringa defu ci saab-saab moo tax ki koy indil saab-saab bi ay saaku la ci indi daanaka ñetti fan yu nekk mu indi ci ay saaku mu ko koy jaay machine bi day wal rek parce que garab bu am njariñ la mbokk yi loolu laa leen indiloon ci moringa tey muy saab-saab bari nay njariñ li ma ci xam rek laa ci wax donte xaw ma lépp donte am na ñu nekk ci biir kippaango gi biir groupe bi xam nañ ci lu ma ci xamut waaw waaye li ma ci xam rek laa leen wax pour séddoog yéen maanaam xam-xam bi képp koo xam ne ni te saab-saab jafewul am na ñoo xam sax na seen kër yi gis nga suñu mbokki Haalpulaar yi sax ñoom dañ koo bëgg ba daanaka cere juñ defar def ko ci mag ñi dañoo xamoon loolu mag ñi xamoon nañu ne lii luy jariñ la moo tax dañ ko daan booleeg cere di ko lekk gis nga ko dañ ko daan booleeg cere di ko lekk te lekk yi nii lekk fii baaxul dund gi baaxul lekk yi baaxul nit ki dafay stressé wu fu mu toll pratiquement léegi da ngay gis ko am 40 ans sax boo ko gisee yaakaar ne am na 70 ans ndax day màgget ndax li koy faral di indi mooy li ngay lekk baaxul foo toll yaa ngi am stress di xalaat loo amagul di jànkonte yenn coono yi loolu nit bu ko defee day màgget mais moringa boo ko dee lekk boo ko dee jëfandikoo moo xam ngay lekk sunguf bi moo xam ngay defar xob yi wala car yi di ci sotti ndox bu tàng ba mu bàyyi nga naan ko boo ko dee def loolu lépp da koy éliminer ci yow màgget moom doo ko gaaw a def képp koo gis muy jëfandikoo mus naa déglu président Abdoulaye Wade ndeysaan mus naa ko déglu muy wax ci rajo Sud FM yàgg na waaw mu ni moom bu xëyee day ndekkee fonde bu paree naan saab-saab naan mbuumu saab-saab Abdoulaye Wade mus naa dégg mu wax ko parce que xam na njariñ bi maanaam scientifique médecin scientifique yi ci àdduna bi yëpp xam nañ njariñ bi garab gi nag dëkkul Afrique Inde la jóge presque vers les années 1700 la fi ñëw mu ñëw fii ñu découvrir ko boo xoolee léegi médecins africains yi sax ñoo ëpp luñ koy jëfandikoo rawatina nag ñiy faj ci wàllu feuille wàllu xam-xamu feuille loolu laa leen indiloon tey maa ngi leen di jéggalu bu baax nag di leen tuubal te